كل من سمع صلوا على مصطفى يا كل من سمع أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boolee baal di nuyu kilifa diine yi di ci jiital ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour waaye noonu la ñuy demee ba Touba nuyu ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bassir waaye nag noonu la ñuy nuyoo mboolem kilifa diine ak mboolem kilifa aada waaye nag di nuyu ki nga xamante ni nag mooy sunu bunt ci kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick muy Serigne Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ñi ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko ñaanal jàmm macha allah di ko ñaanal yàlla naal yi mu naal kër maamam bu tedd bi ak kër baayam yàlla na ko ci yàlla defal ndam noonu la ñuy nuyoo njabootu maam Seydi Djamil bi yëpp macha allah rabbi di nuyu sunu Serigne Ahmada Sy Djamil macha allah. ak mboolem ku nekk sa kër ga rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar macha allahu rabbi di nuyu nag téléspectateur Jama TV yëpp macha allah ñi ñuy topp ci internet bi Facebook TikTok Instagram ak YouTube macha allahu rabbi ñu ñëw fii nag sunu émission bu mag bi di émission diwaan bi macha allah yàlla dogal nag tey ñu am ay tàggkatu yonent yi mag macha allah waaye nag ñu am ay gan yu tedd macha allah jóge fii ci Grand Dakar rek macha allahu rabbi ñu gën ci xam ci oustaz macha allah Haji Mbacke Jonn macha allah noonu lañ koy àndee ki nga xamante ni moo nekk ci wàllu wayi di Haji Petit an macha allah rabbi Jamil macha allah rabbi noonu la ñu koy àndee Mouhamed sunu soppe macha allah sunu lépp macha allah rabbi ñu wax leen ko ñoo leen ko digoon nag jot na émission bi heure bu baax bi jot na. ñu ñëw fii nag sunu émission bu mag bii di émission diwaan bi fii si Jama TV macha allahu rabbi noonu la ñuy nuyoo mboolem ku nekk ci kër gi góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu nag sunu directeur sunu DE ka ñaanal jàmm yal na ko yàlla sàmm yàlla aar ko yàlla barkeel ko ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah di nuyu waa télé bi yëpp macha allah di ñaan yàlla télévision bi yàlla màggal macha allah ba fu ñuy dégg télé yi mag yëpp di ko fa dégg ci barki nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek noonu la ñuy joxe yi nga xamante ni mooy nuyoo bi wala noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy sunu oustaz macha allah rabbi oustaz Mbacke Jonn macha allah rabbi oustaz ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar. aouzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa ala alihi wa sahabatihim ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. dëgg la. wa radiyallahu an qutbil maktum sayqi suyuqi abil abbasi ahmad tijani sirif radiyallahu anhu wa jazallahu an sayqina wa sayyidina wa walidina mawlana cheikh sayyid alhaaji malik si alayhi radal malik radiyallahu anhu. dëgg la. wa baada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk maa ngi lay nuyu Mouhamed. macha allah di la ziyaara. di la ñaanal yàlla jàmm. dëgg la. di jiital suñu nuyoo ak suñu ziyaara nag. suñu maam di Serigne Babacar Sy Mansour. xalifa général de Tidiane. dëgg la ndeysaan. di ko ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral ko. te yàlla dolli ko wér bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. ba lépp lu mu sumb. ci naal yi mu naal yal na yàlla mottalil ko ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu nag suñu wasila ila rabbina mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadin al Mansour ibnul Jamil ñu ñaanal ko yàlla yal na yàlla guddalu fanam te dolli ko wér bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ni ñu ngi ñuy seetaan fii ci Jamaatu TV. di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dolli jàmm. allahumma amiin waay. alhamdulilah. aywa jërëjëf oustaz macha allahu rabbi ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di rafetlu macha allah nuyoo bi macha allah
di wax ni rek bépp am daax boo fi jàng rek yàlla na ko yàlla def yiw waaye sotti ko ci kër gi nag waaye sotti ko fii ci Sénégal yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def ci barki Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noonu nañ la ñuy nuyoo ki nga xamante ni nag mooy Haji Petit Hann macha allah la annabi ak balam bu rafet macha allah Petit ñi ngi lay nuyu di la ziar. waaw Serigne Modou ñu ngi lay fay. dëgg la ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay. di nuyu mbooloo mi. di nuyu mboolem téléspectateur u Jama TV. dëgg la di leen jox seen wàccuwaay. dëgg la nuyu nag sunu kilifa di Cheikh Alhaaj Mouhamadul Mansour. dëgg la mu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha. dëgg la jaar ci moom nag jël sunu nuyoo teg ko ci loxoom. mu jotaleel ñu ko xalifa bi. dëgg la Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Seydi Alhaaj Malick. radiyallahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah. aywa macha allah Haji Petit ñi ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di wax ni rek bépp ab daax bu fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw macha allah tey daal waa Jama TV tey ku bëgg dégg rek seetaanal gan yi tedd yi ñu am waaye nag ku bëgg dégg rek wala bëgg xam yonent yàlla Muhammad waaye nag bëgg xam jàmbaaram ja Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye nag bëgg xam nag jàmbaaram ja Cheikh Seydi Aboubacar Sy noonu la ñuy rogalaanee ba ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha tey ku ko bëgg a xam rek wala nga bëgg ko dégg rek jàkkaarloor télévision bu mag bi di Jama TV macha allahu rabbi aywa kon bu ko defee rek daanaka yëf yi tàmbale na dañuy jox sunu bokk sunu soppe sunu imam sunu lépp macha allah Haji Petit Hann bu bégal booleem ku koy seetaan rek ci quelque am daax yi nga xam ne da koy yëkkati rek jagleel koy téléspectateur Jama TV yëpp macha allah aywa. إسنان للبيت ثم إسنان لي ولكم إسنان أيضا فناتي أكبر سنة أجمل إسنان للبيت ثم إسنان ولكم إسنان أيضا موضوعاتي الحمد لله ذي إيجادي وخدمي مؤمننا به جود البرد ذي القلب ووزو مزنا ولكم إذن أيضا في موضوعاتي سكبت مدينة ثم صلاة وتسليم يفوق على مسك ورب العين لازي الفضل والخير حبيب الليل نبي الله الحيرة كرماء المتميسين موت المختار والخير ووازو مزنا ولكم إسلام أيضا موضوعاتي والورقاء ترحب من حديلها وزاد رقاق من الخير بين ليل في الله
لكم إذن أيدك نادي سيد الحاج مالك إن العوالم عليها وسافلها شيحة تلات من أفضل الناس شيخ الحاج مالك وأحلام الله هدينا نبوته وكان آدم بين النفس عيون الأحرار وإبن نور الهدى فجزا فإنه الجنس الأعلى مدين ستبي وسليا يا إلهي وجهك أبدا أن محمدنا المختار في القدم وسليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم macha allahu macha allahu ah macha allah petit li nga yëkkati moom am na solo loolu macha allah te mbokk yi lay seetaan yëpp ñi ngi lay kontaane bu baax a baax ñu ngi ñuy message ñu ngi naan ah tey de sunu waa kër la ñu invité macha allah waa kër Seydi Djamil macha allah ñoom de duñ fi baral di ñëw waaye buñ fi ñëwee rek télé bi yëg ni ah ay kilifa ñëw nañ fi macha allah xam naa nag noonu la ñuy jëmee ci nga xamante ne mooy oustaz Mbacké Dione macha allah mu ñambaas si li nga xamante ni Haji Petit yëkkati na ko fi macha allah di ay am daax yu am solo macha allah bëggoon nañ xam bayit bi daal kan moo ko bind ak kan la ko bind ak ci kan la ko jagleel bëggoon nañ ko xam nga wax ko mboolem ki lay seetaan ak mboolem téléspectateur u Jama TV yi lay seetaan. macha allah. aha ah suñu rakk Petit mi ngi yëkkati bayit yoo xam ne. aha ki ko bind mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu bind ko nag jëme ko ci kan xayru xalqillaahi kullihimi moo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi waaye Cheikh Seydil Hadji Malick lépp lu muy def. aha jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. da koy ubbee julli ci yonent bi. ak ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillahi zil ijaadi wal xidami mu middina bil wujudil badri sil xadami. sant yàlla la jiital ci lépp lu muy def moom maam Cheikh Seydi Hadji Malick. radiyallahu ndax xam na ne nag kawnu bi lépp lu fi nit di yëkkati wala nga di ko jéem war nga bàyyi xel kii borom kawnu bi mu di subhanahu wa taala. est-ce que mu ngi bëgg a jëm nag ci koo xam ne moo tax yàlla bind lépp lu mu bind mu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ki bind li mu bind mu yaatu lool rafet lool waa ki tax mu bind ko nag su jëmee ci moom war ko joobee warul delloo njukkal ki bind loolu mu di jalla jalaaluhu wa azza kamal. est-ce que mu di maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye xoolal lépp li mu yëkkati ca alhamdulillahi xaaji cant yi ñeent wala boog sax xaaji cant yi lillahi ñeel na yàlla. leneen loo mënti sant wala koo mënti sant fan la lan moo tax moo di yàlla sunu borom subhanahu wa taala. su ma la déggee moom ba mu yëkkatee rek dafa ni damay sant yàlla. day sant yàlla. li tax muy sant yàlla nag. lan moo tax muy sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala. gannaaw amal gi mu ko amal. ak ki tax mu amal ko mu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waaye sant yàlla yi lu mu bari bari lu mu yaatu yaatu dafa am ci ku mu jëm. dafa am
benn joxoñ bu muy wuti te joxoñ boobu boo bëggee borom bëgg la faw nga aw fa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. est-ce que sunu borom subhanahu wa taala nee na su ngeen bëggee ma bëgg leen su ngeen bëggee ma sopp leen joxoñ baa ngi nii soppal leen ma sama waa ji te mooy di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag ba mu demee ba ca biir nag mu ne nag wa innahu ish arada allahu nas'atana abana min nuurihi nuurana bil alamin. maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na mbokk yi kaay ma wax leen li fi nekk. wa innahu ana lan mooy mbir tey mbir. is arada ba nammee allahu yàlla nas'atana sossunu abana la faccale min nuurihi ci leeru boppam moom yàlla nuurana bil alamin bind ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam ci leer gi. ci leeru yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ci la faccale ci niñ koy déggee ndax leerug yàlla ga kawe na. leerug yàlla ga rëy na leerug yàlla ga màgg na ba dara du jóge ci moom na. dëgg la. waaye naka nga koy déggee. naka lañ koy déggee. borom xam-xam yi dañu wax ne. ni ngay déggee loolu moo di ne. bi yàlla nammee amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na dafa jël leer. goo xam ne ca nanu ko mën a misaale ci misaal boo xam ne nit ñi daañu ko dégg. moo di ne tey Moodu. boo tegoon fii tey sondeel. taal ko. ndax dana leer. dana leer de. dana leer waaye nag nga jël ñeent wala juróomi sondeel ñëw taale ko ci sondeel boobu ndax dana wàññi ci leer boobu nga njëkkoon a taal dara waaw wala déet du ca wàññi dara. déedéet moom leerug yàlla gi munul wàññeeku dara. déedéet waaye nag dafa bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam branché ko ngir këwnu bi mën a leer ngir këwnu bi mën a am dal ngir këwnu bi mën a yaatu. wa maa xalaqa arrahman shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa al habib. est-ce que c'est maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu xam na ni boo dee bëgg dem te awoo yoon mën ngaa gëlëm mu xam ne yoon wi kenn la yoon bi benn la rek moo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne comme wiiri wiiri jaari ndaari la bàyyil man Maodo faf ma jaari ndaari rek benn yoon moom daal wiiri fekku ci ko ci fekku ko ci ndaari rek la jaari dafa jaari ndaari rek direct mu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Seydi El Hadji Malick looloo tax nag mu ne nag comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo fi nekk te leneen nekku fi nag képp kuy joxoñ rek awal ci yonent bi bu fekkee bëgg nga am la ngay am la ngay wuti nga am ko nee na jaaral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaral ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon daanaka su ma la déggee mooy lépp lu waay di wër waaw wala lépp lu waay di wuti soo ko bëggee am jaaral ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag gàcc ngaalaama Cheikh Seydi El Hadji Malick kenn du moom parce que moo ñu wax kan mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi ba wa tax na sallam ñun suñu génnoon dajeek yonent bi duñu ni kii mooy yonent bi déedéet ba xam kii la duñu ni ba xam kii la déedéet parce que maam Seydi Hadji Malick décortiquer nañu ko kan mooy yonent bi oustaz day jafe ñu wax dund di yonent yàlla Muhammad sallallahu fii alayhi tey wa xaju sallam ko parce que yonent bi moo nu mel xajul ci benn plateau dëgg la xajul ci benn journée xajul ci benn weer kon oustaz dañ koy résumer dañ koy maf ñandu résumer ko rek ñi lay seetaan xam ku yonent yàlla Muhammad waaye nag ña ngi koy xamee ci jàmbaar ji Cheikh Seydi Hadji Malick pour ñu xam jikko maanaam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga dañuy faral di wax ne bëgg nit cofeel dafay am lu muy def ci nit est-ce que te nag koo mën ci sopp waay bi benn dong la moo di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Seydi Hadji Malick daan wax ne bu fekkente ne day cofeel gi ngeen di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dëgg la ci yéen kaay ma wax leen nag ngeen xoolaat seen ay jikko roye ko yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax oustaz Modou lépp loo fi dégg ñuy waxtaan demale ko ci kilifa gu mu mënti doon lenn rek moo cay njëriñ yi moo xam ci yonent bi la moo xam ci Maodo la moo xam ci Cheikhou Tidiane koo ci mënti waxtaane lan nga ci jublu moo di njaboot bi roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir seeni jikko baax ndax yàlla tagguwul yonent bi dara lu muy jikko moo tax Maodo ne min kulli wasfin amidin asa afala tafdilin raja kul wasfin hamidin haza afala tafdilin raja ul baraya yawma min kulli hamidin haza yonent bi
سناء على حب بلا عمل وتابعا سنة المختار تحت وصليا نبي مدكلي عمدنا aywa macha allahu rabbi dégg nga petit fu mu génneewaat macha allah tey daal ku déglu di nga dégg tey daal dinañ xam dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaaree ko nag ci jàmbaar ji Cheikh Seydi Hadji Malick. aywa wallaahi moo tax maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne. bu fekkente ne daal da ngay woo wër dayooy. jikko bu rafet. na mu toll. dëgg la wala maanaam ngëneel. ci jikko nee na jarul ngay sonn. nee na njobbaxtan nga boo fa demee da nga fa fekk jikko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ca kaw. aywa Oustaz nga baal ma ñi ngi ñuy demandé naan ñi ngi ñuy woo rek ligne bi xaw a saturé ku ñu bëgg a jot nag mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox 78 116 88 38 116 82 38 macha allah 78 116 82 38 képp nga xam ne woo nga ñu rek di ñu jot. nga mën a barkeelu ci émission bu tedd bii di émission diwaan bi fii si Jama TV macha allah aywa Oustaz ñu bàyyi la fi nga def. mu mel ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lépp lu ko nit di royee. ci jikko. képp ku mu raw ci jikkoom bu rafet la rawee ñëpp. jikkoom bu rafet jikko la rawee ñëpp. daanaka kon jikko mooy nit. jikko mooy doomu adama. est-ce que moo tax ñu doon wax ñuy faral di wax ne nit. benn lumba ngi ci moom benn cër mi ngi ci moom. bu baaxee léppam baax na. waaye nag wal xiyaasu billah bu yàqoo rek léppam yàqu na. mu di jikko. jikko waaw. c'est moo tax. lépp ak looy royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam góorgóorlul ci defar sa jikko. waaw. moo tax maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne kon bu fekkente ne nag sopp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bëgg nga ko te bëggeel gi nga ne bëgg naa ko dëggu na ci yow. waay góorgóorlu ci sa jikko. defaral sa jikko ba mu mingoo niroo ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci yaatu ci mbaax ci yéwén ci bañ a boddi kenn ci bañ a xeeb nit. mbaa oustaz xam nga ne li gën a yées ci doomu aadama moo di xeeb doomu aadama. yal nañ ci yàlla musal. xeeb mbindeef moo baaxul sakkantuma la ak doomu aadama. te yonent yàlla Muhammad tere nañu loolu. sallallahu alayhi wa sallam. wallaay ndeysaan yonent bi nee na bu leen di xeeb benn mbindeefu yàlla. déedéet. mu am nag lu yéeme loo xam ne ñun lu ñuy frappé la. ci suñu benn kilifa mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour dafa jël jàngale boobu ci maamam Cheikh Seydi Hadji Malick. jàngale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan bàyyiloo xel mbindeef bu mu mënti doon la. est-ce que. waaw maam sunu wayjur bii. di Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ku fonk doomu aadama la. dëgg la. ku fonk nit la. benn sur dafa ne waxuma sax jullit mais fonkal ma nit ku mu mënti doon. ndax nag li yàlla bind doomu aadama la yàlla gën a fonk ci lépp lu mu bind. wallaay mu ne kon jox leen cër doomu aadama. bu mu mënti doon. dëgg la. bokk na ci saa yu lay jox tarixa bi bokk na ci ay ndénkaaneem. mu ne da ngeen di bàyyi xel nit doog a wàññeeku sax di wax ndax jullit la wala. ci fonk doomu aadama ci fonk doomu aadama. moo tax yonent bi daan wax ni bàyyi leen xel doomu aadama yi. ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom fonk bi mu fonk doomu aadama sax. ci jamonoom am na ñi nga xamante ni sax dañ doon ñëw di jëflanteeg moom jëfin bu ñaaw. waaye bu toogee diir gisu leen dafay laajte diw moomu kat daan fi ñëw wala diw moomu kat daan def lii anamu te donte da ko doon def safaan mais da koy laajte. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ormal doomu aadama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon. boo xam ne dafa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye mbañeel gi yeggoon na ci lu mu gën a tilim li ci biir këram. ci waxin. maanaam lu mu gën a saltale ci biir këram. bu ma saan a tëdd ba jàpp ne guddi na dafay ñëw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam këpp ko fa. moo xam mbalit la moo xam lépp lu mu mën ci doon. mais yonent bi saa yuy ñëwee rek dafay buub loolu tonni dem tuur.
mu toog ñetti fan gisul loolu mu ne waaw ki daan def lii anamu ñu ne ko ki daan sotti fi mbalit bi de dafa feebar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem gàddu tànkam dem ci moom seeti ko ne ko dama toog ñetti fan yoo xam ne gisuma la nga baal ma ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum ko coupé na xam naa dina dellu si waat aywa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man kat damaa toog ñetti fan la ma daan gis sama bunt gisatuma ko may laajte ñu ne ma da nga tawat ma ñëw seet si la naka yaram bi naka yaram saafu wanteeg moom kooku xam ne nag li ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci lu yàlla bind ndek kii mooy waaji mooy waaji de waaye nag bu fekkonte ne dafa am beneen melokaan wala beneen jikko kon yaakaar naa ne dana ñëwee neneen nu duwul noonu dëgg la ki lay def safaan nga toog ay fan gisatoo ko yaakaar naa ne bu doon ñu mel ni man la dañu naan alhamdulillah lay ndeysaan waaye yonent bi moom li muy gis mooy jëmmu doomu adama bi jëmmi doomu adama bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci cër bi ko yàlla jox ak ngëneel yi mu am li muy bari daawul woon boddi daawul woon xaste daawul woon ber ñi nga xamante ne ni ñoo gënoon a néew doole ba boroom xam-xam yi di wax ni ñi yonent bi daan àndal day ña ca ëppoon du ñu ay boroomi alal ña ca ëppoon du ñu ay boroomi daraja ngir lan ngir bañ a boddi kenn ngir bañ a tuutal kenn ngir bañ a néewal kenn kon jamono bi nu toll bu ñu dee jàngali jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war nañoo delloosiwaat ci jikko yooyu ne nañu bàyyiwaat xel suñu bopp tey bàyyi xel suñuy dëkkandoo ngir jëmmi yàlla parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan nañu yoon bi bu leer parce que bu ñu sukkandikoo ci jikkoom sukkandiku ci ni mu daan doxalee moom ak moroomu jullitam parce que jullit mooy mbokkam dëgg la ak yéen arab yi yéen a ko wax dëgg la moo tax boo toppee tegtal ya nga xamante ni daan na ko jox saxaaba yi topp tegtal ya nga xamante ni mag ñu baax ñi di ci cité kenn di Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ci ni mu toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam ci ba dara doonulee dara mu topp ko ba tey dara doon dara dëgg la ba tey wàccul yonent bi ba tey génnul yonent bi kooku nag yow ngalawaay yow bi nga xamante ni ndaw nga wala ngalawaay yow bi nga xamante ni da nga jóg di ñog-ñogi ci diine soo ci toppee rek doo jaar ci loolu doo réer ndax comme li ma wax sànq rek maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu référence la waaw ci njàngaleem dëgg la ci njàngaleem référence la ci njàngaleem modèle la bu ñun suñuy jamono ñu war koo mën a jëriñoo est-ce que ndax xam nga lu tax maam Cheikh Seydi Hadji Malick lépp lu mu mënti am ci àdduna ñaar moo ko may lépp lu mu mënti am ci àdduna sakku xam-xam moo ko may ak am xorma ci ku yàlla bind ba tax na loolu ñu gis ci maam Cheikh Seydi Hadji Malick loolu moo wàcc ci maam Serigne Babacar loolu moo wàcc ci maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha suñ la déggee dañuy jëlale maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu dañuy jëlale Serigne Babacar si waaye ci maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha jamil radiyallahu ki nga xamante ni woy juróom moo ni ko woon toogal Dakar lu xew fii fanaani foofu maanaam lu yendu fii fanaani foofu maanaam mu toog sore loolu baayam sore loolu ay maamam waaye lépp fekk si ko fi mbaa xam nga ne tey li ñu am ci waxtu barewul dëgg la waaye yaa ngi ci yoon bi de waaye il fallait que nga wax ñu ci maam Seydi Djamil tuuti ci maanaam xorma bi mu am ci doomu aadama yi waaye xorma bi mu am ci kilifa yu bokkaloon jamono ak wekk gi mu wegoon way juram ak cër gi bi mu joxoon maamam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu après dinañ ci ñëw nga baal ma de parce que la muy am mi ngi ko amee ci bisub juddoom kooku dinañ ci ñëw waaye ñu bàyyi la nga développé dëgg la maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu lu jiin njàkk te moom mooy njàkk nag moom maam Seydi Hadji Malick moom maam Cheikh Seydi Hadji Malick ndax xam nga lu tax waaw moo préparé sëtëm di Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha bul fàtte ne Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha ku ñu waajal la ku ñu préparé la moom Cheikh Seydi moom maam Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha xam nga lu tax kan mooy way juram bu jigéen
xam nga dafa am lu ñuy faral di wax mu di wax bu jara bàyyi xel mu di ni bu bëggee njaboot bu barkeel bu bëggee njaboot bu baax góorgóorlul ba wutal ko waajur wu sell la waajuru maam Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha waaw di soxna Umu Xayri Sall waaw jigéen ju sell jigéen ju jàng alquran ba mokkal ko nag di jigéen joo xam ni nit yàlla moo ko jur teg ci di maam Malick Sall bu ñu fàtte ni maam Malick Sall bokk na ci mag ñi Seex Seydi El Hadji Malick gënoon a bàyyi xel ci diiwaanu Njàmbur jigéen ju sell jooju moo jur maam Seex Seydi Mouhamadul Moustapha bii nekk Fass bii nekk Fass bés bañ koy tuddee Moustapha laay sang baa nga tey ma wax leen lan moo xewoon laay sang baa nga kurusu maam Maodo la jamil te laay sang baa nga lonk ci baaraam ba mu dëgër am Maodo te Seydi Jamil te laay sang baa nga bisum keroog la yor wér di Cheikh laay sang baa nga na ñëpp ni ëskay Seydil Jamil eskay Seydil Jamil ne leen ëskay Seydil Jamil eskay Seydil Jamil sang baa nga Fass sang baa nga Seydi Jamil Umu Xayri ko jur bilaay sang baa nga ko koy baayu Mansour Jamil sang baa nga Jamil Umu Xayri ko jur bilaay sang baa nga ko koy baayu Mansour Jamil sang baa nga Seydi Jamil Umu Xayri ko jur bilaay sang baa nga jaarama Alaaji Mansour jaarama Alaaji soppay Mansour Jamil na soppay Mansour Jamil suura way naa la suura kañ naa la yaakaar naa la jox naa la sama xol kenn du yow fi ñun ba saagi ana soppay Mansour Jamil ana ñi bëgg Mansour Jamil Alaaji Mansour way naa la kañ naa la yaakaar naa la jox naa la sama xol kenn du yow fi ñun ba saagi jaaw la ci zaahir jaaw la ci baatin jaaw Seydi Jamil bile yaay sunu wasila yow la ñu duppee borom ñaari kaala ya ay bal xaw mi wana ji koy durandoo boole tar ba ak tey digg jàkk lewet la far ba mel ni barkaar wana ji koy durandoo boole tar ba ak tey walaay digg jàkk lewet la far ba mel ni barkaar aywa macha allah xol ba mel ni perkal moom maam Cheikh Seydil Jamil macha allahu rabbi di wayjur ci ki nga xamante ni mooy Serigne Mansour Sy Jamil sunu Serigne sunu bàyyi xol macha allahu rabbi moom la ñu wayjuram dem bàyyi moo ñoom kon nag mooy ci moom mooy jàpp ci buumu yàlla bu dëgër bi macha allah ñi ngi nuyu ñëpp di ñu seetaan macha allah di nuyu waa Yaraax ñi nga xamante ni nag foofu lañ jóge noonu la ñuy nuyoo waa Grand Dakar yëpp macha allah di nuyu waa Union Grand Dakar macha allah di nuyu président ba Serigne Moustapha Faye macha allah di nuyu sunu xarit sunu soppe mbaar macha allah rabbi di leen déggee ñoom ñëpp macha allah waaye nag di nuyu sama soppe bu baax Hadji Ndiaga Ndiaye Jamil macha allah noonu la ñuy demee ba yeen nuyu sunu benn soxna bu fa nekk di soxna Kura macha allah ñi ngi koy nuyu bu baax di ko ziar macha allah di ko jox wàcci waayam waaye nag noonu la ñuy demee ba Tiwaawan nuyu ki nga xamante ni nag mooy soxna Jobbe nekk foofu noonu si soxna Kala Mbay macha allah soxna Jobbe mu Serigne Moustapha Sy Al Amin moom bu ñu demee Tiwaawan macha allah moo ñuy dalal macha allah kër Serigne Babacar sunu dara du manqué macha allah kon bu ko defee ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar noonu la ñuy demee ba Yaraax nag nuyu waa Union Yaraax bi yëpp di ci jiital président bi Ousseynou Thioy secrétaire général Serigne Babacar Dia ak mboolem ku nekk Yaraax Pape Modou Niang ñoom Hadj Diawara ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu suñu waa kër bàyyiwuñu kenn di leen ziar macha allah di leen bégee bu baax mboolem ku ñuy seetaan rek ñi ngi lay bégee macha allah aywa oustaz ñi ngi si nag ci góor gi nekk fii ci Fass nekk Fass borom tekk geeg teey gi li tax ak ma ne la xam-xam bu rafet beeg baat bu neex bi macha allah tey ñu bàyyi la rek nga may 5 minutes rek mboolem ku lay seetaan rek
bëggee ci loolu incha allahu rabbi. xam nga mooy li ma la wax ne la. aywa maam Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha maam Seydi Hadji Malick ko préparé. wallaay ndeysaan. ndax moom mu jël doomu maam mu xayri doomu maam Malick Sall. dénk ko Serigne Babacar Sy. ndeysaan muy soxna Umu Xayri Sall. est-ce que. soxna Umu Xayri Sall moomu moo nekk ki nga xam ne nii moom meññ Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. radiyallahu anhu. soxna Umu Xayri Sall soxna Umu Xayri Sall. moom la ñu denc fii ci Tëngéej. moom la ñu denc fii ci Tëngéej. mu nekk jigéen ju sell. nekk jigéen ju yiw. ci ni ñu ko mag ñi nettalee. nee nañu ni mu mokkale woon alquran bu maanaam ni ñu waxin bi ñuy wax ne diw kaang la moom kaang la woon ci alquran. loolu moo rogalaat bu boo demee ca kër ga tey. di nga fa fekk plus de 800 gosses yi nga xamante ni. dañuy jàng alquran di jàng alquran. moom la Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour di wax naan ay xaafisul alquran. moom la Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour waxoon ca Pikine. mu ne boo ñëwee kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha xamuñu kii Tidiane la xamuñu kii Mouride la xamuñu kii ngeen ne catholique sax boo bëggee ñu jàngal la alquran. ndax ndona la. wallaay ndeysaan ndona la. wallaay ndeysaan maam Cheikh Seydi Hadji Malick dem jox. doomam di Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. mi nga xam ne nag li ñuy wax naan nit yàlla la boo xam ni ku yiimi la ku doy waar la moom maam Serigne Babacar Sy. maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy. radiyallahu anhu ndax nag ci Serigne Moustapha lañ jëm si. mais Serigne Moustapha pour nga mën cee am ci moom waxtaan il faut que nga xam ñi ko meññ ñan la. Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha pour nga xam. kan mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. foo nga laajte kan mooy woy juram wa kay woy juram nag buñ ko bëggee xam mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy si di faagay demba bi si jawaar mu ngi noonu borom bonde carré bi 55 mu ngi noonu doomu roqay njaay ji ali booy mi ci sambay naar juwaale sambay naar coppati sambay naar foofu ñu xam kan mooy Cheikh Seydi Aboubacar Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu mooy góor gi nga xam ne sukkandikuwul ci ne Maodo ma jur moo tax ma doon xalifa Cheikhu Tidiane sukkandikuwul ci loolu déedéet ci lan la sukkandiku moom maam Babacar Sy nee na. waaw su fekkonte ne day. waaw man damaa nekk doomu kaañ. wala su ma laman fandeen juróon sax. du tee man ma doon doomi kañ sax man duma tee doon xalifa Maodo duma tee doon xalifa Cheikh mi ma doy loo te di ñaanal xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon Mbay Si nee na suma doonoon doomi kañ sax man duma tee doon xalifa Maodo duma tee doon xalifa Cheikh mi ma doy loo te di ñaanal xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njabooti Maodo si bootoon moom maam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mu ne su ma doonoon doomu kaañ du ma tee man Babacar ma donn Cheikhu Tidiane du tee man Babacar Sy ma donn Maodo ndax ca azal la du fii déedéet maanaam maam Serigne Babacar Sy li dal Cheikh Seydi Mouhamadou arwaax yi fa ñu doon jaayantee fa la arwaaxam jaayanteeg bu Cheikhu Tidiane kon daanaka bu ma la déggee maam Serigne Babacar Sy dañ ko préparé la tàgg dañ ko préparé moo tax ma ne la munoo waxtaan ci Serigne Moustapha te waxtaanoo ci ñi ko préparé ndax nag moo donn Babacar Sy moom maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Serigne Babacar Sy laa la bëgg a wax de dama le ni moom ci martaba yi ko yàlla defal lan la ko Alaaji Abdu wax yaa waarisal xutbi ak maamam Bay Si yaa waarisal xutbi ak maamam def leen ni yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay Cheikh al Mashaayikh fil Islam duna faxar وهو الشيخ والمختار يا وين أيدان بنين بيسي يا وارثا خذ بأكمام تموت بيسي يا وارثا خذ بأكمام تموت
wax leen yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sabay Cheikh al mashaayixi fil islaami duna baxa way leen Cheikh wala muxtaariya waaw nee na ko yaa waarisal xutbi ak maamam yaa waarisal xutbi mooy kan yaa waarisal xutbi mooy Cheikhu Tidiane mooy Cheikhuna Tidiane ak maamam moo di kan moo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ku leen alayhi wa doon sallam mooy Babacar Sy Cheikh Seydi Aboubacar Sy ndax xam nga ne maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu aha am na benn naar bu nekkoon ci biir këram bu mokkaloon alquran lool nag aha mag ñi nettali nañu ne sax bokk na ci ñi ko daan jàngal waqafam aha léeg-léeg wallaay waaye naar boobu bi Cheikh Seydi Hadji Malick génnee àdduna dafa am ñu ñëw ci moom ne ko ñun dañoo bëggoon la laaj benn laaj li nga xam ci Cheikh Seydi Hadji Malick mu ne man day lottu naa ci wax li ci Maodo waaye daal dinaa leen xamal ne ba muy dem bàyyi na fi ñetti mbubb benn bu ci nekk am na ku mu ko solal bàyyi na fi mbubbum xam-xam ku yàlla bind ci jamono bii ngay dundandoo ak Babacar la raw mu di Serigne Babacar Sy radiyallahu nee na tolloowul ak kenn ci xam-xam déedéet nee na bàyyi na fi mbubbum wilaaya ñu ne ko mbubbum wilaaya bi kan la ko bàyyeel mu ne balaa maa ñëw ci mbubbum wilaaya bi day mbubbu barke bi moo gën a doy waar ñu ne mbubbum barke mi kan la ko solal mu ne alxaaji Mansour Balxaw mi bàyyu xalifa bi bàyyu xalifa bi mu ne ku bëgg barke ah demal ci alaaji Mansour daan na wax ne man alaaji Mansour sëgg ti bu suuf ni mu ma yombe noonu la ma jàpp nit defar ko ba mu nekk aarif billahi yombe nee na ku bëgg barke rek demal ci moom ku bëgg barke demal ci alaaji Mansour wallaay ndax ku daan defar nit la te moo defar Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha moo ko yar mooy bàyyi xalifa bi bàyyu xalifa bii di Serigne Babacar Sy Mansour moom moo yar Cheikh Seydi moo Mouhamadou yar Moustapha Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha defar ko itam defar ko ñu ne kon mu ne bàyyi na fi itam mbubbum barke maanaam mbubbum wilaaya ñu ne naar bi waaw mbubbum wilaaya bi kan la ko solal mu ne Alaaji Abdou Aziz Dabakh mii la solal mbubbum wilaaya ah Mouhamed yow oustaz Mbacke fan la nekkoon boobu ba léegi indiloo ko fii waa Jama TV parce que moom li mu bëgg a décortiquer fii ci Jama TV xaju fi aussi tamit li mu bëgg a décortiquer tey ci émission bu mag bii di émission diwaan bi xaju fi yàlla moo dogal sax ba nga tardé xam naa boo tardéwul woon man moom ci plateau bi lay daanu macha allah parce que ni ñuy décortiquer maam Seydi Jamil ak ni ñuy décortiquer maam Serigne Babacar ak ni ñuy décortiquer maam Seydi El Hadji Malick ku ko dégg rek di nga xam ni neexul ba neexul mais kii yër di wax bokkul ak kii yëg di wax mam tabarakallahu lépp ñu ngi ko amee bil barki ci macha allah bi barke oustaz tey ma jox la benn conseil puisque fi ngay jëlee di fa jagee bu la jigee bul fa jóge ñun nag Fass la ñuy tibbee wallaay ndeysaan ndax Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour moo ñu defar lu ñu am moom la Cheikh Seydi El Hadji Malick yow aywa gis nga mam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ñu ne naar bi ne mbubbum wilaaya bi mu ngi ko rangal alhaaji Abdoul Aziz oustaz 5 minutes moo ñu dese oustaz allahu akbar wallaay ndeysaan waa rési ñi ngi naan ñu waxtu bi 5 minutes moo ñu dese parce que dañoo xaw a tardé te liñ bëgg a développé lépp duñ ko mën a développé baal ñu dem direct bàyyil ñu dem direct rek ci 3 minutes tàggatoo ci 2 minutes ñi ngi jéggalu nag bu baax a baax ñi ñuy seetaan macha allah parce que ñi ngi ñuy message naan bàyyil oustaz bu waxtaan waaye nag li yàlla xam doy na aywa oustaz xam nga li ñuy wax ne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha lu mu am dëgg la li ko may wallaay bokk na ci la mu nëbb boppam ndax jaw xam nga ne saa yoo bàyyiwul xel sa diggante ak sa borom dëgg di nga dem ba dootoo talati jaamu yàlla gu sell nangoon naa ci mag mu ne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha de lépp lu mu am te lépp li mu am ci kër maamam Cheikh Seydi Hadji Malick lan moo ko may téye njàmburam moo tax maandu moo tax moo ko oustaz may moom maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha
wootewul waaye ñëpp fekk si nañ. maam Cheikh Seydi man affaire boobu man affaire boobu. 40 ans yoo xam ne Oustaz nga baal ma doguma la sax. man affaire boobu daf ma jaaxal. maam Cheikh Seydi Djamil. wootewul fenn. déedéet. génnul ci rajo. feeñul si journal. waaye ñëpp a ko fekk. déggoo li ko woykat ba wax. waaw daawul woote. waaw ngir bëgg tur. dëgg la. daawul woote it. waaw ngir bëgg feeñ. daawul woote it ngir alal. ndax xam nga ni. maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bu fekkonte ne alal rek la woon. waaw ay jamonoom. waaw moo ko mënoon a ëppale ci Sénégal. wallaay ndeysaan. ndax boobu ñëpp joxoon nañ ko bopp. waaye maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha loo ko masaan a wax ci mag ñi la ñu ne nettali moo di ne bàyyi leen ma doyloo sama yalwaanu taalibe yi. bàyyi leen ma doyloo sama yalwaani taalibe yi. ngir bàyyi xel ci digganteem ak boroomam. c'est waaye it bàyyi xel ci ne dërëm bu waay lekk. dërëm bu waay lekk. te lewul. ëllëg balaa ngaa jéggi siraat daa ko layoo. ak koo mën a doon nag moom maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha daan wax njabootam ne leen dee leen yem ci li ñu leen yem loo. dee leen bàyyi xel itam. liy teew ci seeni biir tey fàddu ci seeni bët. kon mu ngi bàyyi loo xel gi nit ki ka ne ko ba tax na sax ñun sa bañ ba tax na sax ñun suñuy jotaaru daayira suñ ci teewee rek dañuy fàttaliku bayit bi malaa'ikullaahi laa ziltum minal malaa'ikullaahi laa ziltum minal kuramaa ufat bi jaamikum aywa benn rek baax na aywa Oustaz nañ teg foofu sunu baaraam. macha allah ba beneen yoon sama waajur bu baax daf ma koy wax. ne ma la nga xamante ni dafa neex te du doy. loo ca am rek doyloo ko. walla te lii doyloo nañ ko. lii ñun moo ñu gënal ay milliards. lii ñun lu ñu mën a am lii moo ñu ko gënal. parce que dañ fiy gisee sunu bopp. ñun buñ ma jàkkaarloo kanam yu mel ni yéen rek dañ fiy gis sunu bopp. daanaka début bi xawoon naa stressé wu xawoon naa xaw a gis sama bopp tuuti waaye nag la ma meroon rek muuñ naa ko parce que li ma fi dégg man bëri na fii ñu fi ñëw wallahi la azim sama bàmmeel laay waxee bëri na ñu fi ñëw li ma dégg fii gëj naa ko dégg ba tax na nag lu waral ma dégg ko ñi fi ñëw la parce que ay seetu bu tojee boo fellit boo gis rek boo ko jàkkaarloo rek gis si bopp si gis si sa bopp ñi ay tojetu seetu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil lañ macha allahu rabbi kontaan naa ci seen ñëw daanaka li ngeen bëggoon développé yëpp sax temps bi xaju fi waaye beneen yoon am na dinañ gën a yaatal gën a xam kuy maam Seydi Djamil waaye nag gën a xam kuy maam Serigne Babacar Sy macha allah fii seen kër la seen télé la rëccuwuma lu ma leen fi indee macha allah ci yar gi ci xam-xam gi waaye ci teey gi waaye ci dal gi waaye ci fasaaxa bi yàlla nañu yàlla defal jàmm may ñu dégg ak topp macha allah suba ñu ngi jëm ci conférence bu mag di waa groupe lay macha allah buntu kër ga macha allah ci teewaayu Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ak mboolem njabootu maam Seydi Djamil yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm ci barke yonent bi xam naa dañuy bàyyi oustaz bu joxe kàddoom gu mujj rek ñu yëkkati jotaay bi aywa di rafetlu bu baax a baax wax dëgg yàlla dëgg la dëgg la di leen ñaanal yal na yàlla yeggale leen allahumma amin bëgg groupe bi yegg amin amin koy fa yàlla yeggale allahumma amin bi Seydi Mouhamadou Moustapha amin amin mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def allahumma di leen amin jaajëfal bu baax a baax di wax rek ci programme suba bi insha jërëjëf Allah mu di groupe lay jërëjëf groupe lay nag bu ñu ko waxee kenn ku nekk xam na ne suñu maam yi nga xam ne ñoo daan nekk ci kër gi macha allah daan lay kër gi macha allah ba Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha dëgg la ràññee woon leen ci loolu dëgg la ndeysaan jagleel nag leen bés boobu macha allah insha Allah aywa jërëjëf yal na yàlla jërëjëf di jégalu nag bu baax macha allah am na solo macha allah jërëjëf aywa aji petit bii moom xanaa nga koy jox boo paree waaw aywa bu ko defee aywa ñi kontaan bu baax a baax dëgg la ndeysaan macha allah yàlla ñun dañuy gis suñu bopp si yow wallaay ndeysaan yéen a baax rek wallaay ndeysaan ngay sunu kilifa dëgg la non yéenay kilifa yi wallaay yéenay kilifa yi ñi ngi ñaanal nag téléspectateur Jama TV yëpp wallaay macha allah yàlla defal leen jàmm defal leen sutura macha allah incha allah Jama TV yàlla yëkkati ko ca kaw amiin kaw amiin incha amiin allah ñi nga àndal ñan la maa ngi ñu ma àndal di Serigne Ahmed Dia lu mu fotowul baaxul kilifa gi waaw lu mu fotowul baaxul nee naa ko moom wax dëgg yàlla barke Rasulullah macha allah ak Serigne Mbar Faye Serigne Mbar Faye macha allah ñuy sama ay kilifa ñu macha allah disponible itam wallaay ndeysaan ñu bokkandoo nekk ci waar bi ca Grand dëgg la ndeysaan ñu leen di ziar bu baax a baax a baax macha allah jërëjëf aywa mi ngi noonu ñi ngi nuyu kilifa yëpp ak mboolem ku ñu doon seetaan rek ñu bëggoon dugg te dugguñu ñu woote ak ñu bëggoon jot ñëpp ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax macha allah di leen fàttali rek sunu programme bi nga xamante ni mooy sunu programme bu bopp la
di samedi insha allahu rabbi di la 11 mai ci tàkkusaanu Seyduna Muhammad li nga xamante ni waa daayira xayru wal minnati bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si borom daara ji Serigne Habib si macha allah ibnu borom daara ji ñoo koy amal yaraax magasin macha allah muy daayira xayru wal minnati di ci rendre la hommage sunu baay bu baax bi góor gi alaaji la Baba Faye macha allah di nuyu waa daayira bi yëpp macha allah samedi boobu tamit ñu amaat ci gàmmu gu rëy nekk fële ca Fatick di suñu wayjur Mawlaay Mamadou Alaaji Diallo macha allah di ko def muy gàmm gu yàggu macha allah di ci ñaan yàlla rek yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam ak mbooloo mi jullit di ci invité waale waa Jama TV yëpp gàmmu gi mi ngi amee fële ca Fatick Alaaji Ngañ Baay moo koy nekk ci wàllu animation bi Tafsir Gaye mu sell mi macha allah mooy yor wàllu waxtaan bi ànd ko njabootu Mamadou Alaaji yëpp ñoo fay nekk macha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam luñ fa taataan yiw yàlla sotti ko ci dëkk bi di ci waxaale Fa Diallo macha allah xam naa yow laay dalal macha allah comme yaa ma doon demandé gàmm gi yow laay dalal bu neexee yàlla macha allah Fa Diallo mi nga xamante ni way juróom bu baax bi macha allah soxna Awa Ndiaye ak way juróom bu baax bi Mawlaay Mamadou Alaaji macha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm soxna Jobbe macha allah mu soxna Kalambay mu Serigne Moustapha Sy Al Amin macha allah Awa création macha allah ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm macha allah nekk fële ca kees Medina Fall doo daan boo jéggee doo daan bi rek macha allah moom sunu soxna la sunu xarit la sunu lépp la macha allah di sant bu baax nag ki ma solal tey macha allah du ma gëj di ko sant muy Cheikhouna Sall macha allah rabbi nekk fii ca Dakar rek borom jàllaabe yu baax yiw tarafet boo demee rek mu defal la lu nice macha allah moom Cheikhouna Sall yàlla na sa jàmm yàgg ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah di ñaanal ñëpp jàmm di leen jox dig daje vendredi bii ñëw ajjuma bii ñëw ci beneen émission ak ci yeneen nabiye ci yeneen oustaz yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. صلوا على المصطفى